ba mel ne njombar googu daw ci naaj wu tàng yi ndax defe na suñu borom daf koo woo ngir dugal ko fekk na juróom-ñaar fukki junni càllal lañ ko yeewee càllal lay lam bu ci nekk juróom-ñaar fukki junni seytaan yoo xam ne seen seytaan su ci nekk ba ci bi gën a rëy ci adduna bu ñu ko joxoon mu moqal moom daf koy moqal ñi bu seytaane jubee jaam ñi safara bu jubee jaam ñi lu ma doxub juróom-ñaar fukki junni at ñu dégg riir ni safar si wañax buñ déggee baatam mu mer bay xottiku doomu aadama yëpp tiit ba amatul kenn koo xam ne seytaan si attan daal di riir rek wut si jaam ñi ci béréb bi ñu daje doomu aadama yi daal di tasaaroo ñii daanu kenn xamatul dara Ibrahima alayhi salaatu wa salaam daal di jàppale ci teere aras fàtte na Ismaïla fàtte Isxaaqa yonent yàlla Muusa daal di làqu ci lu doy aras fàtte na Haaruna yonent yàlla Isa daal di daw làqu ci aras moom itam fàtte na Mariama alayhi salaatu wa salaam am na yenn riwaaya yoo xam ne nga xam ne ñoom yonent yëpp kenn ku ci nekk da nga naan suñu borom man dong xettali ma ñaanuma la nga xettali keneen kenn sama bopp dong laa tal bu boobaa Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wanaan ummati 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 suñu borom sama xeet wi yërëm leen sama xeet wi yërëm leen. am na yooyu yoo xam ne ñu Isa da leen suñu borom yërëmal sama yaay muy Mariama alayhi salaam bu ko roogee yonent bi suñu borom digal ko mu dal di waaxu jàkkaarloo safara dal koy dogale téye ca nos ba safara ne ko Muhammad Rasulullah mbindeef mu tedd nga mu sell moo xam ne waru naa jege toppal sama kanam bu ko defee am benn baax bu ñu dégg bu jóge ci biir aras gëdd safara di ko teg yi noonu da nga yaru digal li la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax safara daal di nooy yonent bi wammat ko ba ca càmmooñu aras mu taxawal ko fa bu keroogee daal gis benn tànk ak yeer bu génne ci aras melo woo xam ne rafetaay ba mbindeef mënu koo xalaat jaam yëpp rot si jot jaam ñi gëmoon waaye ñu weddi woon bu keroogee seen yaxu ci gannaaw bi day mel ne wéy duñu mën a sëdd daañu jéem a si jot duñ ko mën su borom daal di indi teewal lawtul mahfuus ne ko ana yow alquran tawreet linjiil ak zabuur ak furqaan yi ma bindoon ci sa kaw anamu mu ne ko Jibril day fab na ko nee na yaa ko yebal suñu borom daal di woo Jibril mu teew Jibril la ñu ñëw mbagg yaa ngi lox wóom yaa ngi daje dalante ndax tiit ñu ngi lox ba xamatul fu mu nekk suñu borom tabaraka wa taala ne ko yow alluwa ji di nee na li ma ci bindoon yaa ko jël mu ne ko wax na dëgg mu ne ko noo ko def mu ne ko Furqaan jox naa ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Tawraat jox naa ko Muusa Zabuur jox naa ko Daawud Injiil jox naa ko Isa su borom daal di yebal woo Nuux alayhi salaatu wa salaam di noonu di ñëw mag yaa ngi lox wóom yaa ngi dalal def mu ax si di lox ba xamul na muy def su borom ne ko Jibril nee na day li ma wàcce woon te bind ko ci alluwa ji jox na la ko mu ne ko wax na ci woon da nga def ak ñoom mu ne woo naa leen guddi bëccëg waaye lu ma leen gën a woo ñu ba gannaawam gannaaw nanguwuñoo tuub nanguwuñ maa déglu su borom daal di wax xeet noonu ñu daal ne déedéet ñun kay mosuma wax dara mosuma woote suñu borom asna wa jàll ne yonent yàlla moom ana muy kuy sa seede ndax yow nee nga woo nga leen guddi bëccëg mosuloo nopp waaye mosuñu laa wuyu doon nañu woote mu ne Muhammad de mooy sama seede suñu borom daal di wax Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne ko noonu ngay nee na la ma ko yónni woon jaam wax na ko jaam ñi weddi nañ ko yow nag la jël ci seede ana loo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tari ay inna arsalna Nuuhan ila qawmihi an anzir qawmaka min qabli an ya'tiyahum adhabun aliim ba mu ko taree mboom dañ ne na seede saa ngoog ndax wax yàlla teel la waxam du dañ ñooñu kañ ñu dal di wax ci sawara woo Moussa Jibril nee na yow la joxoon Tawraat mu ne ah kay ñu jëflanteeg moom ñii jëflanteeg moom woo Isa noonu dal di teewal xeetu Aad ak Samuuda ba xam ne Huud ak Saalix ñi ñu woon ci ñoom dañu leen a teewal ñoom ñu jëfante ak ñoom ñi ñu jëfante woon ak ñoom dal di woo Daawuda mbirum Daawuda am na ci pista boo xam ne duñ ci àgg ndax jamono bi du lu may leeral ko te am na yuñ ciy wax yoo xam ne demewu na Daawuda
yonent la bu ñu wormaal yonent ku suñu borom tànn ba wóolu ko jox ko ay secret yónni ko ci jaam yi lay doon bu kenn koo xam ne ci kattanam dana manqué wala xam-xamam wala jubam wala cawateem bu loolu xewee nag béréb ba nga xam ne ci la jaam yi dajale dana yël bu fëggu tiit mu rëy dal di song jaam su boobaa seytaane yi ak jinne yi ak nit ñi bàyyi ma yëpp daal di jaxasoo kenn dootu xam ne sa morom suñu borom taxawal aadama ne ko génneel ci sa xeet yi wàllu safara mu ne ko ñaata mu ne ko junni bu nekk juróom-ñeent téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci safara moom ñu daal di teewal baraat yi bépp jaam bu bëgg a weddi téere bi nga xam ne ci la suñu borom bind la tàmbalee ci xew ba mu bindee ba ba saa di taxaw ñu teewal ko suñu borom dana woo jaam ñi kenn par kenn jaam bu nekk dana toog ak yow kenn jaam bu nekk waxtu wu ñuy teg balaas yi di seet sa jëf dañu ne muur ba doo gis mel ni mu def yow yegg ak suñu borom waaye suñu borom xam ngeen ne wéet ak jaam bi du doon wéet ak jaam bee wéet ak jaam bi ci benn jamono ni jaam ñi toll kenn ku ci nekk mën naa toog ak yow ci benn xeetiinu bët jamono yi nga xam ne moom la jotaay ba laaj ci jamono yi nga xam ne ci la toog ca morom kenn ku ci nekk dana la ne ana noo jëf li nga jëf leer nga gis jëmm joo xam ne bu suñu borom ne safara nga jëm dana ko ne ana lan laa la def mu ne ko nangam ak nangam mu weddi ko daal di tàmbali wax di nim rek ci làmmiñam suñu borom daal di fas xat mu teg ci gémmiñam bu kaste dootu wax cër yi ñooy cër bu nekkee wax la nga jëfoon boobaa jëmm yooyu nga xam ne weddi woon nañ suñu borom ñëpp ñu daal leen di ba ma boole leen nag ñi nga xam ne ñooy garder safara yi nga xam ne kaw suuf soosee ñi attee kenn ku gëmul yàlla defe ci xam ne ay jullit ñu gëm rek dafa nekk amu ci kenn koo xam ne mas ngaa tikki sàkk ci sa borom dara benn bis suñu borom dana indi ne leen ana ku ngeen doon jaamu ñu ne ko suñu borom mu ne leen ndax xam ngeen ko ñu ne waaw waaw benn malaayika dana feeñ ci càmmoñu arab melo yoo xam ne buñ boole woon géej yëpp ak asamaan yi juróom-ñaar ci rëddu baaraam yi déen bi buñ ko ci dugalee dara du ci feeñ bu taxaw ni leen man maay buur bi ci ndigalal yàlla ñu ne ko noo ngi muslu yàlla ci yow beneen malaayika moo xam ne mën na koo lekk ci xefinu ba taxaw ci ndey jooral aras ne leen maay buur bu ngeen daan jaamu ñu ne ko noo ngi muslu yàlla ci yow bu ko defee suñu borom dana leen feeñoo melawu bokkul ak ba mu melowoo feeñu leen ne leen maay seen borom ñu ne ko noo ngi muslu yàlla ci yow bu daal leen di dikkee weneen melaw wu ñu xam bu ko defee ñoom ñëpp daal di sujjóot bu ñu sujjóotee ba jóg suñu borom daal leen di jiital ñu aw yoonu àjjana keroog li suñu borom di njëkk a àtte ci diggante jaam ak moromam mooy deret bakkan bu ñu rey wala ku ñu gaañ ba sa deret génn ñoom lañ njëkk a àtte ñi njëkk a jox seeni yoon mooy silmaxa yi nga xam ne suñu borom dana am kerte ci ñoom dana leen tagg bu leen di fay bu ko defee suñu borom dana woo ñi nga xam ne tegoon ñu leen musiba ci adduna bu leen woowee bu ñu teewee yonent yàlla Ayuba mooy seen njiit moom la ñuy jox drapeau ba nga xam ne bu wert la mu jaare ci ndeyjoor ak suñu borom jëm àjjana ñooñu topp ca bu ko defee mu woo xale yi nga xam ne dañoo juboon sa maanu te di ay gone sàmm bu ñu teewee drapeau bu xonq la leen suñu borom di jox yonent yàlla Yuusufa mooy seen njiit mooy naat bu drapeau ba jaar ci ndeyjoor ak suñu borom tabaraka wa taala jëm àjjana suñu borom dana woo ñi soppante woon ngir jëmmam drapeau bu jaune la leen di jox yonent yàlla Haaruna mooy seen njiit moo ko yor jaare ci ndeyjoor suñu borom jëm àjjana ñu topp ko suñu borom dana woo ñi mosoon a jooy ngir ragal yàlla ñooñu seen deret seen rangoon yooyu ñu doon jooyee dañu koy peeseet deret ñi dem xare ci toolu xare ngir yàlla seen deret dañ koy peeseel ak daa ji nga xam ne borom xam-xam yi nga xam ne ñoo jàngale l'islam mën lañ doon bindee buñ leen peesee ñooñu nga xam ne dañu daan jooy ngir ragal yàlla seen rangoon yooyu mooy gën a diis yi ci def bu ko defee suñu borom ne leen aw leen yoonu àjjana bu ñu awee yoonu àjjana borom xam-xam yi daal ne taxaw leen suñu borom ñii kat noo leen féete kaw ndax xam gi ñu xam yàlla ba ragal ko ba di jooy ci ñun lañ ko jëlee ndax noo bind li tax ñu xam yàlla bu ko defee ñu daal ne taxaw leen waaye bu leen demagul daal di woo ñi xare ci yoonu yàlla ba dee nga xam ne seen deret la ñu doon peeseet daay borom xam-xam yi
ak rangooñi way ragal yàlla yi daal di peese seen deret jooju ak daayi ulamaaw yi mu wat daayi ulamaaw yi ñu leen aw yoonu àjjana ñoom itam buñ demee ba ci yoon wi ulamaaw yi daal di taxaw ne leen yàlla ñee nañu taxaw noo leen féete kaw ndax ñoom itam di leen tax a xam yàlla ba jaay ko seen bakkan ci ñun lañ ko jëlee bu ko defee suñu borom daal leen di ree da leen xanaa xamu leen yéen a ngi demee ci man ni si man sama yonent yi bu ko defee ñu daal leen di sampal ay minbari leer ñëpp di jàlloog ñoom suñu borom jox leen ndigalal ramu kenn ku ci nekk ànd ak ay malaayika yoo xam dañuy xam ne diw mii doomi diw ku suñu borom fonk la may ne ko ndigalal ramu jaam bu ko neex yóbbu ko àjjana bu ko defee ñooñu ñëpp daal dem waaye ñooñu ma wax ñëpp kenn koo ci xam ne kii bokk nga ci ñooñu te sa jëf rafetul bu keroogee am na benn yonent bu lay seede te la nga nekkoon ndax la la daroon ba nga xam ne boo jaamu woon yàlla da nga am maqaama mi am na yonent bu la ci ëppalee ca tiis woowee te doxul digganteem ak yàlla bu keroogee da nga gis waajoo xam ne dañoo peese ay jëfam yu baax ak ay jëfam yu bon ëpp mu wóor ko ne safara la jëm mu seen doomam waaxu ba àgg ci moom ne ko yow day maa la daan dundal ci adduna boo tawatee maa la daan faj bu dara ma see jëm ci yow danaa ko tegoo ngir nga mucc boo tawatee daaw ma nelaw loo ñàkk dootuma gis man la ma ñàkkoon maa ngi ci yow rek kon tey jii leen dong laa bëgg nga may ma benn yiw rek ci sa yiw yi ma dimbali koo ko bu ko defee kooku ngank laf ndubam ni bëxam ñett daw ba sori xul li bët yi ne ko di nga loolu du am mukk ndax li nga soxla maa la ko gën a soxla daal di dawoon ko gannaaw dem léegi jëmm joo xam ne suñu borom mayoon na ko fan wu gudd juróomi téeméeri at bu di ko jaamu yàlla rek ci dund boo xam ne ndox ko wër bu ko roogee bu taxawee suñu borom ne ko dund bu gudd gi ma la joxoon ana loo ci jëfe mu ne ko jaamu la dong suñu borom peese jëfam mu bari lool mu ne ko demal àjjana ci sama yërmande boo ko wal ba di ko xool ko ne ko xanaa kay ci sama jaamu bi ma la jaamu bokk laay dem àjjana mu ne ko jaamu bi ma jaamu nañ ko seet ana ko la ma joxoon roo ba nga dund ba mën a jaamu mu ne ko yow ana li nga daan dundee ko la ko jox mu ne yow ana ko la mayoon wér gi yaram mu ne ko yow ana ko la soloon ragal yàlla mu ne ko yow ana ko la mayoon cër yi nga xam ne yëpp ñoom nga daan jëfandikoo mu ne ko yow ba nga xamee ne xisaab nañ ko amatul benn tuyaaba li mu liggéey lépp santul benn noor du dem dellu si ànd ak afiya ak xam yàlla ci li mu jëf ba nga xam ne dafa war a dem safara suñu borom ne ko ñëwal dem àjjana ci sama yërmande mu soog a nangoo léegi jëmm joo xam ne dañ koo àtte ba mu war a dem safara bi mu demee ba ci yoon mu geesu xool suñu borom daal di taxaw suñu borom ne delloo si leen ko ba mu ñëwee suñu borom ne ko loo doon gestu mu ne ko yaakaar la rek xam si yërmande moo tax moo nit gestu suñu borom ne ko demal àjjana nga gis waa joo xam ne dañoo peese ay jëfam yu baax ak yu bon yi am képp nga xam ne bu amoon ci benn jëf bu rafet rek mucc mu wër mbooleem jàmm yi di leen ñaan kenn koo ci mën a sarax benn jëf bu rafet rek kenn nanguwul muy dem ba naagu dellu si waat jëm ci suñu borom ngir di ko wan ne aw ma kenn ku ma may benn rafet rafet dajeeg jaam boo xam ne dañoo peese ay jëfam ba jëfam yu bon nag ba mu war a dem safara jaam bi daal ne ko man day seet nañu sama jëf ba safara laa jëm ndax sama yu bon a ëpp kon lu baax li ma amoon jëriñatuma dara mën naa laa may sama rafet rafet bii daal di koy may rafet rafet ba mu demee teg ko ca jëf yu baaxee ñu peese ko mu daal di jàll ba mu jàllee nag suñu borom daal di geesu jaam ba jëmoon safara te may ko benn rafet rafetam ne ko da ngay baax maa la gën a baax ànd jàppal ci loxoom ngeen ànd dem àjjana léegi jaam boo xam ne dañoo seete ay jëfam yu baax ak yu bon ni yemoo képp waaye nag mas na ne ndeyam mbas wala bàyyam mbas joojee mu wax ndeyam wala bàyyam ñu teg ko ci jëf yu ñaaw ya mu gën a diis mboolem montagne yi nekkoon ci adduna mu war a dem safara ba mu wàññi ko dajeeg baayam ci nga xam ne newoon na ko mbas te baay ba itam waroon a dem safara mu wàññi ko ne suñu borom kii mooy sama waajur bi nga xam ne newoon naa ko mbas léegi dama bëgg li mu amoon ci lu bon lépp nga sëf ma ko man ma dem safara te mu dem àjjana suñu borom ne ko da ngay baax maa la gën a baax ànd jàppal ci loxoom nga ànd yóbboo ma yóbbu àjjana bu ko roogee la ñuy indi adduna oo mag ko mu agsi muy jigéen bi gën a ñaaw ci adduna nga xam ne boo ko gisee daw ba ñu xulli ko bay lang xonk coy yi mel ne përëm mu màggat
ba der yi lang xasaw xun na amatul benn bëñ bi mu defee dafa weer ñaawaay boo xam ne benn jàmm mënu koo xool waa béréb bi yëpp ñu ne leen ndax xam ngeen jëmm ji ñu noonu naan di mucc yàlla ci moom ñu leen mooy àdduna ji ngeen daal xëccoo bu keroogee alquran dana ñëw bu ñëwee dana leeral bis bu tëj dana ànd ak xet boo xam ne dana mel ne àjjana ak seddaay boo xam ne dana mel ne àjjana mboolem su ko daan jàng mu jàpp ci sa loxo yóbbu la àjjana ba rek bu keroogee l'islam dana mel noonu bu ca mel la gën a rafet moom itam ñu ko gënoon a fonk dana leen yóbbu bisu àjjuma it dana def loolu leen ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da nga ramu kon jaam bi bokk na ci li koy gën a jëriñ mu nekkee ci àdduna nga xam ne fépp defe na ak noo du mën a dem dellu si mën na dabaatal àjjana ndax waxtu tuubee yàlla baal ko waxtu woo xamee jàngoro xolam jéem koo faj bu ca àggulit yéene ja dana mën a àgg ba suñu borom ñëwal mbiram ñu ne nag am na juróom-benni jikko yoo xam ne ñu yàlla ŋàññi lañu te day dindi ragal yàlla ci xol di dindi leeru xol dana tax itam jaam bi dootu yërëm mel ni bindeef te ku yërëmul kenn bu la yërëm nga xam ne jikko yooyu dana diisal ay cër ba nit ku du sawar ci jaamu yàlla nga xam ne buñ dee wax lu jëm ci yàlla wala lu jëm ci ëllëg daf koy soor ba du ko mën a déglu du ko saf dara jikko yooyu dana ko def ci nit nga xam ne waar du dégg ci xolam mukk li nga xam ne yegg bu amul bunt boo ci sottee ndox bu ca dugg nga xam ne mboolem luy raaj ci xol jàngoro yooyu dana ko woo mu daje jàngoro yooyu bokk na ci mooy naafeq mooy rafetal sa bitti te sa biir ñaaw bokk na ci ñi gën ci nit ñi nga xam ne seen biir a gën seen bitti waaye ñi nit ñi mooy ñi nga xam ne seen bitti gën seen biir bis koo xam ne dafa bari xemmem téef lool bari ay bëgg-bëgg ci àdduna yàkkam ci lool lu ko jëriñ bokk na ci bëgg alal lool ndax alal waxtu woo xamee ne ëpp na aajo nit ci koy sàkku rek la def lu mu néew foofu mooy jàppandukaayu seytaane fa lay làqu xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama dana dem ba màggat waaye ñaari jikko daf koy màggataay waaye du tàggoom ñoom mukk mooy alxirsu ak sóorul amal mooy xir ci adduna ak mëbët yu bari waaye Sëñ Tuubaa nee na su ma kafaafu haawna afdalu min faqri wa min ghinamin def naa yaay am lu la day cepp yem cepp moo gën ñàkk bu metti moo gën am bu bari ndax feexu xol ci la nekk buñ seetee yonent yëpp buñ ñëwee ñi leen njëkk a topp mooy ñaan feexu xol mooy ñi nga xam ne amuñu alal bi leen di soxlaal amuñu adduna joo xam ne dina dox seen diggante ak leneen ndax doomu aadama bu ñàkkoon dox ba ramassé dollar wurus ci aw yoonam yeneen i mébét daal di juddoo ci xolam fukki mébét yoo xam ne fukki dinaar yu toll ne dinaar bu mu ko lay aajowoo benn dinaar yooyu benn bu mu ci fukki yooyu itam day aajowoo yeneen fukki yi nga xam ne loolu du ko doy mukk moo tax ñu ne doomu aadama yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu amoon ñaari xur yu fees ak wurus dana sàkku beneen bu ko ñetteel mais doomu aadama biiram dara feesu ko lu dul suuf rek mu dee ñu suul ko rek suuf see koy fees bu ko defee mu tàbbi ci mébét yoo xam ne amul mucc bi jëm mukk lu dul ci nit ak jaanama rek wal iyaasu billah bokk na ci jikko yooyu nay doo jëriñ benn mbindeef dara ak ragalu ñàkk ba doo génn ci sa alal dawal ko ci sa bàmmeel ndax doomu aadama li mu am ci alalam mooy ñett yi li mu lekk mu rees li mu sol ba mu raaf ak li mu dawal ci bàmmeelam rek ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee bokk na ci dem farfarloo ci diine nga xam ne du jëmmi yàllaa tax bëgg yàllaa tax nga bëgg kii ndax bëgg yàlla xam bi nga xam ne yàlla fonk na ko loolu taxul da nga mel ne rek fas yee daw ci kursuloo la mbër yi bëri ca lam ba kii mooy sama mbër ñaaw njort ci nit ñi bokk na ci jikko yooyu nga xam ne day alake mu ne ndax ñi yées ci mbindeef yi du ñu jort ci mukk lu dul lu bon seen baatin seen biir dafa bon moo tax fu ñu gis lu bon lañu lay jortool seen mbubum xol la ñuy solal nit ñi ndax jullit dëgg buñ ko waxee ci nit loo xam ne du noonu rek daf koy sàkkal ngaan daf koy seetal xëy na lu tax xëy na nangam rek a tax ak nangam waaye loolu ci naafeq nag day seet ayib bi nit ñi di ko waxtaane jullit dëgg moom xolam dafa mucc ci mboolem jaam yàlla yi te bépp jikko boo xam ne melowuñu naññi la ci xolu doomu aadama gànnaay la seytaane boo xam ne daf ko koy xeex tàmbiwaay la boo xam ne seytaane fa lay baaxlu ba yàqal ko jullit dëgg ay di boppam daf koy doy joxe koo dindi di itteem
كمحسن بقضاء الحاجن لا تلتمس من عيوب الناس ما ستروا فيهدك الله سترا عن مساويك واذكر محاسن ما فيهم اذا ستروا ولا تعب احدا منهم ما فيك bul seet ci ay bi nit ñi la ñuy làq ak di bañ ko gis nga di ko jéem a sulli ba ko defee yàlla dana xot sa sutura fii ak fa nu jëm nit ku ñu tudd rek nga seet la nga xam ci moom ci dëgg rafet nga di ko waxtaane waaye bul ayibal kenn ci li nga xam ne yow wóor la buñ ko seetal ci yow gis ko ci yow bokk na ci gën jaa jëriñu jaamu yàlla yi ci bis penc ba toog wéet di xalaat sa tey ak sa ëllëg ndax xalaat day mooy meññal ak wóolu te wóolu mooy ngën ji lépp loo xam ne jox nañ ko ak jaam ndax wóolu mooy indi xam yàlla ñi dëkk àjjana ñi ci ëpp mooy way wóolu ñi tudd yàlla gu bari day leeral xol daf koy setal daf koy raxas ba mu set te daf koy jëmale ci boromam benn saa boo toog ko xalaat sa ëllëg sa traayu bàmmeel sa génn ruu ak dajit bis penc ba ak lu bon li nga defoon di ko rëcc di ko tuub mel na ne jaamu yàlla juróom-benn fukki at ak ñett jullit dafa war a doyloo yàlla fees xolam ba lu ñàkk du ko ñëpp kenn du ko mën a tiital ndax du ragal kenn ku dul yàlla du xemmem dara itam du dul yàlla ba dara du ko jaral jàddal dara du ko jaral jeng moom la Alquran wax ni kay la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum wala xabrukum ma tamanuna su borom tagg na gaa ñi nga xam ne ñoo alladina yadkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi gaa ñi nga xam ne dañuy fàttaliku seen borom di ko tudd di xalaat màggam bi waxtu wu ñu jaaxaanee waxtu wu ñu tëddeeg wet waxtu wu ñu bijoo waxtu wu ñu jógee taxaw di xalaat ëllëg mujjub jaam ñi lépp luñ gis di ca seet yàlla di ca waaru ndax suñu borom ŋàññi na jaam ñi nga xam ne duñu waaru ndax kéemaani yàlla yi dafa daj asamaan ak suuf wa ka'ayyin min ayatin samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha mu'ridun bu ko waxee ñooñu duñu waaru la suñu borom di wax ndax amu leen woon ay nopp yu ngeen déggee amu leen woon xel mi ngeen daan xalaatee amu leen woon lami yu ngeen di waxee lami yu ngeen di waxee amu leen ko woon qul unzuru ma fi samawati wal ardi wa ma tuhna al-ayati wan nuzur an qawmin la yu'minun ñooñu la suñu borom kaste seeni xol ak waar dootu ci dugg ragal yàlla dootu ci dugg seeni xol dafa xomaat yoo xam ne kenn mënu koo nam كذلك يطبع الله على قلوبهم التي لا يعلمون ما ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ñooñu ala innahum humu sufaa walakin la ya'lamun ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda ñooñu ñi nga xam ne jaay nañu njub jënde ko réer jaay nañu alaxira jënde ko adduna jaay nañu seen borom jënde ko poñet bi ñooy subun bukum am ñun fam laa yarjuuna bu ko roogee ñooy ñi tëx gumba lu buñ leen dee xam nga seen kanam la ñuy doxee mu ne yow mi di aju xellu na nga wëndeel sa xel ci malakut samaawaati wal ard su mboom dana la ubbil bunti asamaan ngay wëndeelu ci malakut ba taxaw ca bunt ca teere aras wala nga taxaw ca buntu àjjana bu ko roogee da nga am màtt bu kawe ne la wóor ne su borom lépp lu indi ci adduna rek ak waar nga moo xam waar gi xam-xamu adduna nga am bu la àggale ca waar ga wala xam-xamu xol rek boo xam ne sax xol leeru xol moo la ko jox ndax suñu borom nee na innama yaxsha allaha min ibadihi al-ulama ñi ragal yàlla dëgg ci nit ñi mooy ñi ko xam mooy ñan mooy ñi settantal mbir yi moo xam fekk nañu jàng xam-xamu yàlla wala xam-xamu suuf wala sax xam-xamu science ndax xam-xamu science sax dañ am yu bari muy wan ci kéemaani yàlla ndax yooyu xamal ne lépp lu yàlla def ci adduna jaam mën nga caa waaru te xam-xam nga ca yoo xam ne raw na xam-xamu jaam boo xam ne bu ko toppee du jot mukk fa mu yem bu nu seetee ci kéemaan yi nga xam ne dañoo dëkk ak moom muy ngelaw muy taw mu di yëngu muy suuf su yëngu muy géej gu baawaan muy tàngoor wu metti wu ñëw mu di sedd lenn li ci nekk am na xikam te am na lu ko tax a jóg te am na njëriñ loo xam ne jaam ñi mënuñu koo xam benn jaam bi nga xam ne dafa ma soog di xool benn gunóor xeeb gunóor bi ba ànd ci xelam naan ñi daal xam ne li ciy bind li tax suñu borom di ko bind suñu borom fekk ko benn góom boo xam ne mboolem bi docteur dem na fa mën loo koo faj mboolem li xamkatu biir dem na fa mën loo koo faj mboolem li jaam boo xam ne bu jege yàlla la ñaanal nga ko jëriñ ca dara mu tëdd guddi gént ku yéene malaayika naan góomu jiw bi day gunóor sàngam rek ko mën a faj bu fekkee mu dee waaye bu mu ko lor bu fekkee mu dee mu lakk ko ba def ko dóom ba bu ko diwee ci góomam bi dana wér fekk mooy gunóor ba mu xeeboon ba mu demee di wër ba fekk gunóor ba mu lakk ko du ko ca góom ba la dal di wér dama bi ngeen gis nga xam ne bokk na ci li ëpp ay dégâts ci adduna ci at mi bari ay
àll yi ñu tuddee ay forêt nga xam ne njëriña doomu aadama ay ca nekk mu di ko taal ay nag di màbb ay kër di rey ay jaam yu bari yoo xam ne amul benn xew-xewu tabia boo xam ne mel na ni buñ ko seetee daal gis ne ay njëriñam lu mun la ñàkkale ci dundu nit moom dënnu asamaan bi te xam nañ ne science xamal na nu ne ak mu nekk ay milliards ci alal ak ay àll yoo xam ne yu bari njëriñ la dana ko yàq moom dënnu bi te bu dënnu amul woon kat ñax du sax garab du sax kenn du ci mu ñor wala mu meññ ndax buñ ko def science dana xamal ne jaww ji éléments yi ko composé maanaam anaasir yi ci nekk li tubaab di tuddee azote am ñu ko wax azote 80% maanaam téeméer buñ ci jël juróom-ñett fukk yëpp azote la nga xam ne buñ fagoon benn kilomètre carré bu ñu pesé li ci am ci azote juróom-ñetti junniy tonnes ak genn wàllu tonne lay doon azote boobu moo war a lépp luy sax ci kaw suuf moo la war a dundal waaye ni mu nekk ci jaww ji mënu la seey ba tax li sax mën koo jëriñoo lu gis ne dënnu gi waxtu woo xamee ne romb na fu mu jaar dana ko tàngal ba mu àgg ci 30 000 degré fanweeri junni degré ci tàngaay xam ngeen ne téeméeri degré la ndox di baxe ci tàngaay fanweeri junni degré la dënnu gi tàngal jaww ji bu ko defee dana ruyal azote boobu bu ruyalee azote boobu gannaaw nag ñi nga xamee ne doomu aadama bu ñu lekkee ñam ni ko biir di ni mu koy reesale ba mu mën a nekk der dugg ci suufi yaram yi ba mën koo dundal noonu la gàncax gi sax ci suuf ak garab yi war a mën a reesale azote boobu mënu la nekk lu dul dënnu boobu romb ba ci tàngaay woowu ruyal ko waxtu boo xamee ne ruyal na ko daal tuddee ko bu jaxasoo li ñu tuddee oxygène itam mu ngi ci jaww ji bu azote boobu ruyee ba jaxasoo moom dana daal di nekkal maanaam dana formé li ñu tuddee oxyde d'azote oxyde d'azote boobu bu ruyee ndox mu taw bi bu wàccee moo koy seeyal wàcce ko ci suuf mu nekk li ñu tuddee nitrate boobu bu dikkee ci maadin yi nga xam ne moo nekk ci suuf daf koy soppi ba nga xam ne dana nekk li nga xam ne moom la gàncax gi war a mën a dundee ak lépp lu sax ci kaw suuf muy garab bu ndaw muy ñax muy ji muy ay tool loolu la nga xam ne loolu la mën a dundee te dënnu gi seconde bu nekk waxuma minute seconde bu nekk téeméeri dënnu dana wàcc ci kaw suuf ba suuf si daj nga xam ne loolu kon moo tax suuf si mën a nitax mën a naat ba doomu aadama bi muy dundee nga xam ne lépp lu muy dundee li sax ci suuf la mën cee dund loolu borom xam-xam yi nga xam ne xam-xam yi adduna lañ am dañu koo jeex gëstu ko li tax ana la leen yóbbu ci ñu jeex loolu la ba xam lu ko war ak fu mu jógee ak na mu mën a nekkee jàngkatu école bi gën a suufee gën a tuuti xam na ne keroog gis ba benn tubaab bu ñuy wax Benjamin Franklin moomu nga xam ne keroog bi mu dafay li ñuy wax exploration maanaam ñenn ku na asamaan si nga xam ne li ñuy wax orage mooy ngelaw loolu la nga xam ne dafa ànd ak taw di ak riz bi war a wàcc ci suuf muy jàng ko étudier ko ak benn cerf-volant nga dal di tàmbalee indi benn invention bi gën a simple te bokk ci bi gën a yéeme mu di li ñu tuddee paratonnerre mooy loo xam ne lii day tax dënnu asamaan gi bu wàccee du yàq dara daf koy sàkkal yoon woo xam ne ca lay jaar ba dugg ci biir suuf keroog loolee nga xam ne Franklin inventé na ko bis booba toppikuwul yokkuwul wàññikuwul ba di àggee ci 1920 beneen xew-xew tàmbali muy état bu ñaareel maanaam ci lañ di ko soppikoo dikk ci beneen xew-xewu ñaareel boobu mu ngi tàmbalee ci bis ba nga xam ne dënnu wàcc na dal ci kaw garab boo xam ne dafa amee ay pas-pas bi mu xaratee garab ga fekk am na benn bâtiment boo xam ne fanweeri mètre dong moo dox diggante nag garab gi bi mu daggatee garab ga ba noppi jaar ci bâtiment bi yàq frontière ba daggate ko dugg ci biir bâtiment ba fekk fa taabal mu daggate taabal ja jàll ci beneen pied tëj armoire ba fa nekkoon dammate seetu ya ba mu ko defee waa ji nga xam ne moo dëkkoon ci bunt bi te doon boroom xam-xamu science
daal di jóg moom mooy seen mel bi mu jógee daal di topp jeexiti dënu boobu rek tàmbale ko ci garab gi mu fañase jaar ci frontière bi jaar ci taabal ji mu dagg fee ba àgg ci seetu bi mu dajalee toj ko ci seetu bi wut benn seetu boo xam ne ci la ko kebale ñaari seetu ba këppale ko